لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. mbokk yi ma bokkal groupe soppe Cheikh Mouhamed Mahdi Ibrahima Niass maa ngi leen di nuyu fu ngeen man di nekk ci àddina bi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi ma may kàttanal fekkee ak tal ba ma mën a dellu siwaat ci ëttu xam-xam bu am solo bii. man la seen mbokk Ibrahima Thiam fii ci Medina Baye Niass ma dellu siwaat ci ëtt bi bëgg ànd ak yéen ci darsu biñ daan def ci talaata bu nekk ci fukki waxtu ci suba ñu nekkoon ci téere Cheikh Ibrahima Niass bi tudd RAFHOUL الملام عمن رفع وقبض اقتداء بسيد الأنام. mardi bi passé defoon nañ darsu bu njëkk bi alhamdulillah dellu siwaat nañ tey pour wéyal darsu bi mu nekk ñaareeli darsu ci téere bi. ñu nga nekkoon nag ci ubbi téere bi gannaaw bi ñu àndeek Cheikh Ibrahima radiallahu anhu mu ubbee téere bi ci sant yàlla tabaraka wa taala yàlla mi wàccee alquran ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu andil ñu ko ñun jullit ñi mu sukkandiku ci ay aaya alquran yoo xam ne jotoon nañ ci jaar tekki ko ci kàllaama olof ba ñu man ci déggee dara man ci jëriñoo dara. tey nag ñu ànd ak moom ci fi mu wax ne wasalaatu wasalaamu ala man unzila ilayhi. julli wala ñu ne xéewal ak mucc yàlla nekk ci ki nga xam ne yàlla wàccee na ci moom alquran te mu bokk ci aaya bii wa iz axasa allahu mithaqa alladina utu lkitaaba la tubayinunnahu linnaasi wala taktumunahu. mu nekk ci suratu Ali Imran aya 187. mu ne xéewal ak mucc yal na ko yàlla wàccee ci ki nga xam ne moom la yàlla wàccee alquran mu bokk ci aaya bii ñu jàng léegi. yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne moom yàlla jël na dëxal boo xam ne daf ko séq ak ñi nga xam ne dañoo wàccee ci ñoom téere mooy yahudi ak nasaraan yi. yahudi yàlla dafa wàccee ci ñoom téere bu tudd tawraat. nasaraan yi yàlla wàccee ci ñoom téere bu tudd injil. yàlla mu ne nag jël na dëxal ci ñooñu pour ñu leeral li nekk ci téere boobu ci téere yooyu mooy nañ ko gëm jëfee ko waaye nañ ko leeralal nit ñi bañ xam ko. mu ne nag buñ ko nëbb bu ko ci kenn nëbb nañ gëm téere yi nañ ko jëfee wante nañ ko leeralal nit ñi buñ ko nëbb. alquran it kazalika loolu la ci yàlla santaane te yonent alayhi salaatu wasalaam def gannaaw bi mu ko gëmee ndax amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun kullun amana ba aaya ba jeex ci suratu baqara jeexlu baqara. kon yonent bi gëm na alquran bi ñu wàccee ci moom
dégg na ko jëfee na ko jàngale na ko leeral na ko ba mu yegg ci jullit ñi laata mu fi jógee ñu dégg ko mokkal ko waaye ñu pratiquer ko mu gis ko noonu la yàlla santaane ci tawraat ak linjiil ne ñooñu mu wàccee ci ñoom téere yooyu nañ ko gëm waaye nañ ko jëfee nañ ko leeralal nit ñi mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam seydina muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne man su'ila an ilmin allamahu fa katamahu jaa yawm alqiyaama mu ne koo xam ne dañ ko laaj xam-xam bu mu jàng xam ko ñu laaj ko mu war ko leeral war ko jàngale wante waa ji nëbb na xam-xam bi lànk ne du ko leeral du ko jàngale yonentu ne waajooju yowmal qiyaama bu ñëwee dañ koy lahab goo xam ne mu nga jógee safara tàng cër ñu dugal ko ci gémmiñam gi comme ni ñu jëlee lahab dugal ko ci gémmiñu fas wala gémmiñu mbaam waajooju lànkoon bañ a tontu wala bañ a leeral xam-xam biñ ko laaj wala tontu question yiñ ko laaj ci xam-xam yonentu nee na kooku bu ñëwee yowmal qiyaama laab googu la ñuy dugal ci gémmiñam tàngal ko ci safara ba mu tàng cër ba mu xonq ñu laabee ko yal nañu yàlla musal ci loolu wax ne sallu kama raaytumuni usalli mooy yonentu bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ci xadis ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee roy leen ma ci ndax julli yonentu bi lañ ci roy alayhi salaatu wassalaam ndax moom la yàlla wàccee ci moom julli ba mu ko convoqué mu dem ca audience ba mu ko joxee julli ba mu wàccee dafa julli jàngale julli ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee Cheikh Ibrahim continue ba léegi na ak yonent bi nga xam ne wax na ci beneen xadis ne inna al islaama badaa gariban wa sa yaudu gariban kama badaa fa tuuba lil gurabaayi ba xadis ba jeex bi yonent alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne lislaam tàmbali na ci tumuranke ndax lislaam ci tumuranke la tàmbale ci benn nit muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu tàmbali di woo ay jege ñaaleem wa anzir ashirataka al aqrabina mu commencé di waar ay mbokkam ak jege ñaaleem ba ñooñu commencé di dugg ci diina ji ñuy jaamu yàlla di nëbbutu kon lislaam dafa tàmbali ci tumuranke ñu dem ba Omar ibn al-Khattab ak jàmbaaru fàkk tëdd yooyu bi ñu duggee ci diina ji ñu ne yonent bi gannaaw liñ nekk dëgg la buñ làqatu di ko def nañ génn ci mbedd mi ku gëm ànd ak ñun ñu jaamu yàlla ku gëmut bu bëggee jàmm ñu ànd ak moom ci jàmm bu bëggee leneen ñu ànd ak moom ci lam bëgg mu ne lislaam boobu dafa tàmbali ci tumuranke la ñëwee buy dellu hit nag ëllëg ci yàlla mi ko wàcce woon ci tumuranke lay delloo comme ni mu tàmbalee woon yonentu ne fa tuuba lil gurabaa yi mu ne ñi nga xam ne nag dañuy tumuranke ànd ak lislaam ca tàmbali baag ca fin ba ñépp taxe nañ kii la ñu waxeef ko ne ko yaa rasulallah wa manil gurabaa u ana ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo tumuranke di ànd ak lislaam mit ñëwoon tumuranke ca début ba di delluwaat ca fin ba tumuranke mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy dundal sama sunna man yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko jàngal jaami yàlla yi ñu xam ko pour man ko dundal ñooñu ñooy gurabaa yi mooy ñu tumuranke ñi ànd ak lislaam tumuranke ca début baag ba ca fin ba encore mu ne nag jàmm jooju muy ñaan ak xéewal yooyu yàlla wàcce ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yal na ko yàlla lawal ci waa kër yonent bi lawal ko ci saxaaba yam àndaloon mu ne xéewal ak mucc yal na sax daa iman ànd ak ñooñu te taqoog ñoom daa iman lii la Cheikh Ibrahima ubbee téere bi lenn li sant yàlla la tabaraka wa taala ci ay alquran yi ñu waxoon kerek li ci topp mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ko yiw ak xéewal ak ñim àndaloon ak waa këram mu ne nag amma baad mu ne gannaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi nag maa ngi ñëw nag wax li ma tax a jóg
mu ne fa inni naka man Cheikh Ibrahima bi awnillahi wa tawfiqihi ci ndimbalal yàlla ak dëppale gi ma dëppaleel ci sama namm-nam ak sama bëgg-bëgg aratu ci laa nammee taqyida risalatin tënkëb benn leetar te muy téere boo xam ne mu ngi wax ci wàllu julli fi salaati téere boobu ma namm pour tënk ko bind ko ci julli lay wax lu tax ma koy bind nag mu ne jawaaban pour tontu li saa'ilina ci laajkat yi nga xam ne ñu ngi laaj lu aju ci seen wàllu diina ci julli mu ne téere boobu nag wala leetar boobu may bind nag jaaltu laha muqaddimatan defal naa ko ak laltaay boo xam ne moom la ñuy ubbee téere bi muqaddima boobu nag dafa làmboo ñetti pàcc ñetti xaaj laa ko xaaj muy muqaddima boobu xaaj bu njëkk bi mu ngi wax ci ne topp yonent bi lu war la topp yonent bi ci ay jëfam ak ay waxam roy ko ci loolu lu war la bunt bu njëkk bi loolu laa ciy leeral muy pàcc bu njëkk bi pàccu ñaareel bi ma leeral ci ne al aimma mooy élimaan yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb nekk fi tey ridwanullahi alayhim ngër maa ne yàlla nekk ci ñoom ñëpp nag tabarra'u ñoom ñëpp dañ nañ ci lépp lu wuteeg sunna duñ ca ànd mosuñ ànd ci lu wuteeg sunna moo xam ñi fi nekkoon démb wala ñi fi nekk tey nekk ay aimma musuñ ànd ak lu wuteeg sunna si nga xam ne moom la yonent bi jàngale laata mu fiy jógee moo xam seeni wax la wala seeni xalaat wala seeni jëf loolu laa wax ci buntam ñaareel bi ci muqaddima bi buntam ñetteel bi moo wax mazhab bi nga xam ne moom lañ gëm ñun jàpp ci mazhab bi ban la ak lan la ak li nga xam ne mën nañ ci roy élimaan yi nga xam ne ñoo ko samp ak li nga xam ne duñ ci roy élimaan lii laa leeral ci muqaddima bi te moom laa ubbee téere bi mu ne téere bi it dañ ci fenk juróomi bunt yoo xam ne moo tënk li des ci téere bi gannaaw muqaddima bi bunt bu njëkk bi maa ngi ci leeral ar rafu fi l mawatini al arbaa wa kayfiyatuhu dama leeral rafu mooy kii julli yëkkati gi mu yëkkati ay loxoom ci ñeenti barab yiñ ko war a yëkkati moom laa leeral ci bunt bu njëkk bi ak nan lañ koy defee loolu laa fa jàngale moom laa fa leeral buntu ñaareel bi ma leeral fa qabd mooy jël sa loxo teg sa dënn bi loxo càmmooy bi jiitu nga teg ci loxo ndeyjoor bi loolu moom laa leeral ci buntu ñaareel bi buntu ñetteel bi ma leeral fa bismillahi rahmaani rahim gi ñuy wax boole kook fatiha fan mooy cosaanam ak fan la jógee ba ñu koy def mu ne buntu ñeenteel bi ma leeral ci tamin mooy amin bi ñuy wax jahran ca kaw biral gi ñu koy biral bu fatiha jeexee moo xam imaam a koy def wala kiñ jiite tudd maamum kiy julli ci gannaaw imaam moo koy def loolu leeral naa ko mooy amin gi ñuy wax gannaaw fatiha juróomeeli bunt bi mu wax ci ñaari sëlmal yi ñuy jeexalee julli asalaamualeykum asalaamualeykum lii mooy juróomi bunt yi nga xam ne moo jeexal téere bi ma tëjee ko nag benn xaatima tëjukaay boo xam ne dama ca leeral ni yonent daan julli alayhi salaatu wassalaam lenn ci masaayil yi nga xam ne dabaatal nañ ko ci téere bi foofu lañ ko bind Cheikh Ibrahim mu ne lii laa tënk ci téere bi tudd rafaul malaam amman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anaam mu ne nag maa ngi ñaan yàlla mu kaw mi tabaraka wa taala yàlla na ma defal liggéey bii mu ñeexal yàlla kese moom laa ci jublu yàlla mu màgg mi mu tedd mi yàlla na ma defal liggéey bi mu ñeexal ko moom borom bi tabaraka wa taala te it mu nekk loo xam ne jubluwaay bi ma ci jublu mooy dundal sunnatu yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ak jàpp ci sunna soosu te yàlla tax ngir yàlla ci yàlla ak lépp ci yàlla lañ koy defee
moom yàlla moomu na tudd nañ sellam gu kawe ga mooy ki nga xam ne mooy méngoo tawfiq ku ko am yàlla la ko jox ku jub yàlla moo la jubal ci yoonam wu jub wi téere bi nag tuddee naa ko rafaul malaam aman rafa wa qabada iqtidaan bi sayidil anami lii mooy téere biñ bëgg a ànd ak Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu lii mooy ubbeekaayu téere bi seen mbokku Ibrahima Thiam moo leen ko doon defal dars bi fii lañ koy yemale tey yal nañu yàlla may tawfiq ak taysir najaax sàmm ñu aar ñu wëttuñu musal ñu ci bépp musiba ak balaa sàmmal ñu suñuy kilifa diina ak suñuy kilifa aada may ñu nawet naataange barke yàlla may ñu ngóobeef gu baree bari te barke ñu bokk ci ñu koy muuroo ci topp yàlla tabaraka wa taala دائما ابدا على بيك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi